ay ca mbokk yi salaamaaleykum am mbégte kontaante ren ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen émission bii di lu xew Sénégal muy émission yi nga xam ne daal mbir yu fi gën a fës ci ay faits divers la ngeen tegtal yi itam ngeen yëg ko joxe ci itam li nga xamante ni rek moom moo di seenub xalaat dañuy dem ci Ndakaaru Njaay foofu nag xeexu doomu nijaay ak doomu bàjjen moom moo mujjee kenn ci ñoom daal di ñàkk bakkanam ginnaaw xeex yoo nga xamante ni daal amoon na seen diggante naka la mbiri demee ñu déglu rek itam ka nga xamante ni moom moo di waajuru xale bu góor bi ñu faat di Daawda ñëwaat ak ñun ci mbir mi naka la demee. Daawda sama doom la maa ko jur dañu expliqué Daawda ki ko faat lañ bokk. li ñu bokk bàjjenam la doomu bàjjenam la waaw magam la moo mag Daawda waaw. naka la mbir yi demee ba mag ji daal di faat rakam ji la di Daawda. ni muy demee man yëguma ci dara man maa ngi fi sama kër ma toog rek. xale yi di xeex di atte ñi atte di xeex te li ñu wax man fekkeewu ma ndax suy ma ko waxoon man dama leen di yóbbu yoon ndax ñoom ñaari waruñu xeex dooyu bàjjeni doomu nijaay waruñu xeex waruñu xuloo bay xeex waaye bu ñu attee benn yoon ñaari yoon nanguñu nga yóbbu leen yoon bu defee ci ñoom li war dinañu bàyyi xeex ak lu leen mënta boole buy demee yoon dina def li war ci ñoom fekk ñu bañ a xeex bay gaañante ma yëguma si dara man de maa yee rek ñu ne ko soxna nag dee na waaw mais de laa yëg démb ci guddi 3 heures de matin la ma kenn fugg fii mu ne ma juglee ma ne ko yow la kan mu ne man la diw ma ne ko aman xaw ma la mu ne jugal sa doom sonn na sa doom jam nañ ko sa doom rey nañ ko jugal nga dem jàppali ko ma ne ko mu ne ko waaw rek ma yee seen mag waaw ma yee seen mag toog tëdd tuuti rakku mag koo xam ne moo ko rey mu woo magam mag ku ñu rey ki mu ne ko jugal yóbbu naa sa rak hôpital yóbbu naa ko jàpp nañ ko defar nañ ko li war bind na ordonnance jël naa ordonnance bi ma ne ko est-ce que dee na ci téléphone bi mu ne déedéet nee na deewul dalal deewul ma ne kon baax na ci lañu tëdd bor set rek ñu war téléphone ñu ne gaañu na nii laa ci toll ci sama. ay ca dégg ngeen réaction ki nga xamante ni moom moo di waajuru xale bu góor boobee muy wuyoo Daawda dégg ngeen ni mu ko waxee ndax nag moom xeex la bu nga xamante ni moom yëgul tinul waaw yëgul tinul daa jékki-jékki rek ñu ne ko sa doom faat nañ ko mais problème bi moo di ñoom ñaar jote nañu mais ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci kër gi. yéex na ñoo xam li leen boole waaw yéex na ñoo xam ni ko ñoom ñaar sax ñu ngi doon xeex ndax itam famille bi daanaka lu ëpp juróom nit ku ci nekk ñoom def nga intervention gannaaw nag intervention yaay ji dañuy andi itam keneen ko nga xamante ni moom seen mag bu jigéen la moom itam mu daal di wax un peu lan la xam ci mbir mi naka la demee ñu ñëwaat. léegi mu sama bàjjen bu mu xamee loolu mu ñëw moo sama cousine bi Xadi ñu ñëw root ci suuf ay ndox sama baab gis na leen ñu root suuf di ndox di yóbbu pour raxas deret sama rakk bi léegi Babacar si la ñëwee dañu teg sama papa mooy ku jam sama rakk bi dañu teg sama papa taal cigarette tam ëf ko sama papa mais sama papa yëgul lu xew. xamul ne doomam faat nañ ko. xamu ko parce que moom gis na scène bi mu ngi taxaw fee seen lu ma la wax nii mais moom xamul moom doomam lañ def loolu yaa ngi comprendre. léegi loolu bu mu amee léegi Xadi ñëw moog yaay ji raxas deretu sama rakk bi buñ ko raxasee après mu ñëwaat jël yére benn tubéy ak chemise jox ko magam summi yére yu mu rayee sama rakk bi am nga day takk deret mu def ko ci pôle mbalit ak sama yére rakk bu mu solo moom Xadi moo ko dem tuuri dañu summi yérewoom yi summi yére Babacar jox Babacar yére après yaay ji su la ko nee demal mu aw côté bi yaay ji moo ko wax loolu waaw moo ko wax loolu mu dem. waaw léegi nag bu mu demee sama mag bu góor bi porté leen plainte parce que ñun bu ñu porté wu woon plainte yoon day def léegi boo waxee ñu ne affaire mbokk la dëgg la affaire mbokk la mais Babacar dafa jëm Daawda ba Daawda ne ko ngir yàlla baal ma maa ngi lay ñaan ngir yàlla baal ma yóbbu ma hôpital mu ne ko baalu ma la sa ndey dama lay rey sa ndey gis nga ñun fu ñu toog nii ñun dëju Daawda lañ ñu wax sama bàjjet ki ñu jaam xam na lépp doomam ak sama rakk lu ñu jotee xam na ko waxuñu ko ba nii te gis nga ñun musuñu ko wax gis nga ñun fu ñu toog nii ni sama bàjjen dañ ko respecté jox ko cër
gaadu wax sama papa mag sama papa dañuy xuloo ci biir kër gi ma mu ne tur mais su ñun duñ ci dugg parce que ñoom ñoo bokk ñun duñ ci dugg suñu yoon nekk c'est parce que moom ak sama papa ñoo bokk Babacar même bu doon rey Daouda sax mënoon na xool si ñun ñii parce que ñun dañu bëgg yaayam ñun yaayam dañ ko def ko comme parce que ñun ñoo bokk musuñu manqué respect faa musuñu xuloog faa sama rakk dafa bëgg faa tellement que añ sax du añee sama néegu yaay tabax wu fi si suuf la tabaxee sama yaay bu ma saanee togg wala sama tante bu ko nee Daouda kaay añ léegi suur naa si suuf laay añee si suuf bu ñu toggulee day ñëw wax sama yaay tibbal ma ceeb sama yaay tibbal ko ceeb mu jël ceeb bi yóbbu ko si suuf mu bokk ko ñooñu sama bàjjen ku ko laal Daouda laal nga ko day dem xeex ngir kooku bëgg ko te yàlla tax mais sama bàjjen daf ñu génnee ñun fu ñu foogeewul woon la ñu génnee léegi ñun soxna si ñun lan la ñu war a def. ay ci doy na war ndax itam mbiru famille la bu nga xamante ni daal borom kër gi ak rakkam bu jigéen ñoom ñaar ñoo nekk ci kër waaye dem seeni doom daal ñoo dem ba jote ba kenn ki jam keneen ki daal ndax dégg ngeen version xale bu jigéen bi nga xamante ni moom rakkam lañ daal di faat ak ni mu ko waxee waaye nag ba tey rek itam borom kër gi ka nga xamante ni moom moo di papay xale bu góor gi moom itam daal ñëw na wax itam exactement mbir mi naka la ko dikkee ak itam naka la ko yëgee. ci faatu Daouda sama rakk bu jigéen ak doomam bu góor ak doomam bu jigéen bi ñoo rey sama doom te dañu ma bañ te li ñu topp baaxul ma ne bëgguma leen ànduma ak yéen ci kër gi man la ñu njëkk taxaw seen yaay ne dina ma rey ma ne ko soo ma reyee incha allah ne ko yàlla pour nga des àdduna bul dem àllaaxira de mu demaate loolu passé doomam bu góor boobu taxaw jaaxaar la man mu ne ma yow rek laa bëgg a rey su may dem police yi tëdd ma dem police yi tëdd. mooy ki rey sa doom bi te. ma ñëw yaayam li mu wax muñ naa ko waxuma dara kon ma ñëw to fii xalaat ma ne xale bi li ma wax fii ma jógu dem police def sama plainte ñëw jox leen ko ñu jël ñu dem bi ñu demee ñu ñëw rek commissaire bi mu ngi toog may toog muy toog commissaire bi ne ko kii sàllal la yaayam mu ngi côté bi taxaw moom mu ne ma kii sama nijaay la mu ne salaan mu ne sama nijaay la ba mu moti ñetti yoon ma ne waaw yow noonu léegi sa nijaay bi li mu wax noonu moo commencé bugg a weddi affaire bi fekkee noonu su la yàlla dimbale nekkoo ci tappale doo jaaxale dara fekke commissaire bi xam na fu ma leen di fekke mu ne yow li nga wax noonu su ma neexoon tey man maa la war a indi fii fekke du sa nijaay parce que am na fi ma lay fekke mu ne fi ma lay fekke looy uti foofu mu ne mu commencé xool ko mu ne sama karita mu ne voilà kon foofu ngay xamee daal sa nijaay li mu wax dëgg la mu woo waa ji ñu jël ko dugal ci giri bi presque ma jooye parce que sama doom la dugal kaso loolu waru am sama diggante ak moom menacé na la ko loolu yaayam taxaw ma topp commissaire bi daw nëbbatu pour dañ ko bëggoon defeere yóbbu ko affaire bi jàppul sama kol ma dem ñëw fekke beneen policier bi laaji ko ma ne waaw yéen dimbale ma commissaire bi fan la nekk am beneen policier bu xam fu commissaire bi nekk mu wax ma ko ma dem fekke commissaire bi ma ne ko ñaan naa la ngir yàlla yenente bi sama doom la man ak yaayam ñoo bokk benn baay yéenu ma ko lii dimbal ma nga geddi ko ma topp commissaire bi fe mu nangu ñu ànd ci bureau am ñu génni xale bi ñëw teg ko mu jàpp sama tànki mu ne sama nijaay baal ma
teke lépp noonu kër balaa muy baax waajuru day baax. nga wax loolu papa. seke man su ma taxawee léegi doom bi toppul li ñuy amal njëriñ yaayam dafa war a topp sama ginnaaw ñoo bokk baay moom mu lànk fi mu taxaw mu ne waaye man sama doom yi sax xaw ma daa defuñu nangam comme ay pour affaire ay problème añi lay wax commissaire bi gëstu xool ko mu ne waaw yow ñu ngi nekk ci yeneen problème yow ngay wax sama doom yi deful ne mu woo ñaari jigéen yu policier mu ne jëlle ma kii nga yóbbul ma ko fole kii moom sama rakk jigéen bi di wax loolu mu ne man commissaire bi ne voilà man xam naa sa doom bi lu tax muy def lii nijaayam yow mi yaayam yaa ànd ak moom si ñëwee ci problème bi yow du affaire problème sama doom yi añul ngay wax. ay ca mbokk yi gis ngeen un peu ci la nga xamante ni daal moom moo andi problème bi foofu ci diggante doomu nijaay ak doomu bàjjen waaye nag mu nekk nag problème bu nga xamante ni yàgg na loolu mu nekk problème bu nga xamante ni daal affaire de famille la moom moo dem ba mujjee wëlbatiku andi benn haine ci diggante mbokk yi ba daal finalement gis ngeen fa nga xamante ni daal fa la mbir mi daal di mujj lu ci mënti am daal moom xale bu góor boobee daal di génn àdduna cousin moo ko daal di jam mu faatu waaye nag ke mu gëntul gi daal ka nga xamante ni moom moo ko def daal nañ ko teg loxo ndax itam bu ngeen xoolee ci li ñu jot a am ci information moom xale bu góor bi faat ak yaayam ak rakam mu jigéen ñoom ma ñu gancé affaire bi waaye itam ñoom gannaaw crime boobee ñoo doon jàppale seen rakk ba mu mën a génn ci mbir mi. ay ca gars yi balaa ñuy ñëwaat ci yeneen cas dañuy préciser rek ne que itam daal lii comme que coowal famille la ñi nga xamante ni itam ñoom lañ jàpp ni ñoom ñoo ko def ñoom itam daal bu dee am nañu ay réaction rek mën nañ ko xaaraat fii ñu detal leen ko yéen ñi nga xamante ni yéen suñu mbokk internet dañuy dem ci diwaanu Tivaouane foofee ay samba boy daal ñoo xaar ba xaaji guddi ñëw dugg ci benn bâtiment bu nga xamante ni daal boroom daanaka installé woon na ci courant ba noppi ñu daal di ñëw daal jël li nga xamante ni moom moo di fil courant yi ne ko yëpp dagg ko daal di ko yóbbu naka la mbiri demee ñu teewlu ki nga xamante ni moom moo nekkoon boroom kër gi mu ñëw ak ñun ci mbir mi ni mu demee. waaw ñoo ngi lay ziar bu baax maa ngi tudd Modou Fall nekk électricien di liggéey fii Sandiaba bi lépp boobu ba léegi waaw. tey ñuy teg. waaw bett na ñëpp nag parce que tamit liggéey sa Sandiaba wàcce courant rek des nga xëy un bon jour yam ci lu mel nii comme ngeen ko gisee ñoo fekk ñu daggati fii nii yóbbu lépp jël fii nii yóbbu ko daggati orange yi jaxase lépp métti na ci borom kër gi métti na ci fi doon liggéey tamit parce que tamit booy xool jaar-jaar bi lépp boobu ba léegi gars yi di jug di wàcc nga ñëw un bon jour bàyyi ba nit ki liggéey ba pare nga ñëw jël lim liggéey lépp yóbbu ko vraiment lu ñaaw la ñëpp a ngi koy ñaawlu tamit waaw. tey bala ñoo ñëw si. waaw Sandiaba bi yàgg na parce que booy xool bi ñuy def branchement yi rek branchement yi booy xool def nañu une semaine 3 jours ci biir une semaine 3 jours yooyu chaque jour da ngay xëy 9h ba 14h asafra ba 18h mu doon lu metti dem boobu ba léegi aussi ñu nekk fi affaire bi nag mbetteel lañ ko yëgee parce que booy xool premier bi moo xëy si woon tey suba pour def passement amul tamit bi mu ñëwee ci la gis affaire yi comprendre sax ci rawu borom kër gi tam ñëw yam ci lañ ma wooyee ma dem ma ñëw fekk ko noonu waaw ñu yëg am ci mbetteel am ci metti tamit bu baax parce que tamit neexul nga yor sa chantier yi avancé ko ba fii am ci yaakaar bëgg yeneen liggéey yi nga xam moo ci topp boo xamante ne lii bu jàllul tey chantier bi du mën a avancé ñu ñëw it defal la lii c'est-à-dire que day bloqué li ci kanam comme carreleur bi saa yi bu waroon a ñëw carreleur saa yi day toog xaar peinture bi tamit la même chose plombier bi dem day xaar ba lii ñu réparé ko te tamit xaalis bi ñu ci jot a def pour nga amaat ko ci benn durée bu gàtt du yomb parce que fii li ngeen gis ñu daggoo fii li ci gën a bari fii 2,5 la booy xool rouleau yi ay 100 mètres bi day jar ay 26 000 ñu koy jaay 26 000 nga jënd ci ay lu mat ay 10 rouleau presque booy xool perte na ci lu mat ay 700 jàpp 800 000 ci ay fiir nga ñëw un bon jour fekk ñu yóbbu la loolu lépp 800 000 mu ko bëggoon dajalewaat ci benn 3 jours wala 4 jours foog naa ni du yomb waaw lu ñu mën a wax daal mooy métti na waaw vraiment. et dañuy jàpp ni ki ko def professionnel la vraiment yàgg naa jaar chantier di def lu mel nii xanaa kon dañuy ñaax yeneen gars yi rek ñu yor chantier ñu bàyyi ci xel lu mel nii parce que tamit boo ñëwee xool kii dafa jël temps parce que nii nekkul loo xamante ni une heure de temps nga war a ñëw def ko dem sa yoon
vraiment ay heure la fi am xam naa indi na matériel yu doy tamit parce que yor na paaka yor na pince yor na lem dagg yu rafet la woon dagg ak bi ma ñëwee dama ne kii est-ce que sax du électricien boo xamante ni miin na métier bi parce que fii nii am na lu muy demee ku xamul lu war a daggee doo ko dagg mais dagg na ko ci anam bu doy waar jaxase fii nan la ko doon daggee si misaal. comme li ngeen gis rek yow nga jël fii nii comme li ngeen gis fii nii ci suufu coffre mi day ñëw xam na ni fii nii bu lemoo bu guddi tracé bu guddee du ko mën a xëcc day dem ba benn milieu mu dagg foofu noonu xëcc un demi bi mu ñëw bu ñëwee mu dem yeggale noonu lay def topp ko étape par étape fekkee fii bi dafa gudd mu dagg ko 3 parties daal di jël benn partie bi génnee xëccaat fi neen mu jeex bu dem yoon noonu daal lañ ko defee. tey yow loolu nekk sa liggéey. booy xool loolu rek lañ fi nekkee taamu bëgg nañ am xaalis bu gaaw te nangu ñëw sonn koo ci dugal sànjee jël ko maree ko sax da ngay xool bu commencé bi ñaaru bonjour mu dem ñoom liñ bëgg toog lépp lu ndox te loolu mënu nekk quoi ñoom ñoo war a mën a jàppale état bi sax ba pare état bi doolu leen mën a jàppale. ñu gis ba tey chantier bi am na buntu am na fente lépp a fan nga jàpp ni fi la chantier bi mën a jaar ba dugg si biir. waaw xool ci kaw balcon mu fee rek la mën a jaar oui fa la mën a jaar fa la jaar sax exactement waaw. ok jërëjëf merci jërëjëf. jërëjëf. ay ca mi ngi noonu mu nekk cas de vol bu nga xamante ni doy na waar te léegi nag ñu ngi koy nemmeeku lu bëree bëri ki chantier yi nga xamante ni ñoom nekk ci biir réew mi ndax yenn saay ñi nga xamante ni daal ñoom ñooy tabax seeni kër dañuy installer seeni courant dem xaaji guddi ay samba booy ñëw daal di koy jël mu nekk nag sax benn cri de cœur bu nga xamante ni borom kër yi jamono bi ñu ngi koy wéyal di ko lancer ci pour ñu dimbal leen ci wàllum sécurité moo tax saa itam ñu bëri daal jàpp ni ñoom léegi faa ñu dem ba dëkk soog a def li nga xamante ni moom moo di installation yooyu ndax nag valeur de 800 francs nga installé ko ñu ñëw jël ko sàcc ko loole nag nekk mbir mu nga xamante ni mbir mu doy waar la. am na saa itam ñu dem ba ni sax est-ce que du topp yenn maanaam nit yu nga xamante ni dañuy jëndaat yu mel noonu bu ko defee rek ñu mën a xam enquête bi fan la war a mën a jaar ba jàpp ñi ko def waaye daal mbir mi bu ngeen xoolee image yi tamit di ngeen xam ne nga lii ab sàcc professionnel moo ko def ndax nag niñ ko daggee lu doy waar la. gaay yi dañ koy tëjee ak mbir mu doy waar bi am foofee ci diwaanu Daara muy benn waaju nga xamante ni daal moom am lu toll ci juróom benn fukki at waaw 60 ans moom lañ daal di fekk daal mu daal di pendre boppam ca buntu kër gi xam nga xëy rek pendre sa bopp ci sa buntu kër loolee mbir mu doy waar la waaw mbir mu doy waar la ndax xëy rek ñu ñëw gis sa yaram di lang ñu xam ni yaa pendre sa bopp kooku doy na waar mi ngi am nag foofee ci diwaan Daara ki ko def nag jamono bi xamuñu nag dëgg-dëgg ana lan moo tax mu daal di yemale foofu ay fanam waaye lu ci mënti am daal moom daal di nay yemale ay fanam te nag heure bi mu ko def itam mu nekk heure bu doy waar ndax nag waxtu yi 5 heures du matin nga xamante ni ñu bëri ci askan wi dañuy yeewu pour dem julli ji fajar instant boobu lañ ko gis mu def ko ñi ko njëkk a gis sax daanaka ay yuuxu ak ay maanaam xataraayu moo tax askan wi yëpp ma beeku daal di yeewu ñëw seen lii di niyoom di lang gannaaw boobu sax lañ ko daal di wàccee tëral ko sapeur-pompier daal di ñëw def seen constat xool dëgg-dëgg ana lan moo war a andi waa gi daal di faat boppam waaye tamit sax ki lañ woowee ñii di waa gendarmerie ñoom itam ñu daal di ñëw xool itam mbir mi naka la war a mën a demee moom waa ngi nag gannaaw constat yi nga xamante nag sapeur-pompier amal na ko ci lañ dool di yóbbu néewam ci l'hôpital Elisabeth Diouf bu Daara ngir xool mbir mi ana la moo làqatu ci biir waaye nag mu nekk itam gox bu nga xamante ni dañ fay nemmeeku yu mel nii ndax yenn saay dañuy gis ni que ay nit yu nga xamante ni ay mag lañu mais wàllum pression sociale moo leen sonal ba finalement dañuy daal di yemale foofu seen ay fan loolu itam sax jot nañ ko taataan foofu ci yenn ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo dëkk ci askan boobee mbir mi nag daal dinay am gendarmerie jamono bii mi ngi wéyal di def enquête am ngir xool dëgg-dëgg ana fan la mbir mi war a jóge ba lan moo ko war a sabab daal dëgg kon daal mi ngi am foofee ci diwaanu Daara mbir mu triste te doy waar ndax ki ko def daanaka bàyyi na ci ginnaawam njaboot gu nga xamante ni tey jii bàyyi na ñu tumuraanke waaw ndax sa njaboot nga bàyyi na ñu tumuraanke itam nga daal di rey sa bopp loolu doy na waar waaw yenn saa itam pression sociale yi ak yeneen mbir yu nga xamante ni daal mën na ko sabab kon loolee moo daal di xewoon foofee ci diwaanu Daara mi ngi am démb ci alxamis bi waxtu yi 5 heures du matin ca fa nga xamante ni daal nit ñoo ngi leen waaj di dem di julli ji jàkka ja moom waa gi daal di ñëw yéeg ci garab pendre boppam
ay fanam daal di fay yem. kan moo ko def lan moo tax mu def ko loolu xam na enquête bi dina ko wone incha allah. mbokk yi mu ngi noonu li moo ko doon fas tey ci xibaar yi ci seen émission bi di Lu Xew Sénégal di leen jox di dégg suba ak jàmm jërë ngeen jëf ci ànd bi.